أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد تاج حقائق أنوارك الذاتية وسر أسرار تجلياتك القدسية من تفجرت منه ينابيع الحكم الإلهية والمعارف اللدنية وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ورضي الله عن صاحب الختمية والكتمية سيدي وشيخي أبي العباس أحمد بن محمد العلوي الفاطمي الحسني التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته ورضا الله عن جميع المؤمنين bokki jullit yi gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao dellu si na ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ci seen tafsirul Qur'an tabaarakallahu mbokk yi tey ñu fas yéene dikk ak yéen ci suuratu Nuux makkiya maanaam saar wii di suuratu Nuux mu ngi wàcc Makka 20 aaya la ak juróom-ñett mu nekk saar bu nga xam ne yàlla da ko wàccee ci yonent bu ñu wax Nuux alayhi salaam mooy Seydina Nuux nga xam ne saar wi yépp ci histoire am lay wax mu mel ni moom yonent yàlla Nuux mooy ki yàlla yónne woon ci ñi njëkk a jaamu xërëm ci kaw suuf mu mel ni yonent yi ko jiitu woon muy suñ maam Adam alayhi salaam ak yonent yàlla Chiisa ak yonent yàlla Idrisa ñooñu yàlla joxu leen woon maanaam sharia ni mu ko joxe yonent yàlla Nuux alayhi salaam wala alayhimu salaam moo tax ñu ne moom mooy premier yonent bi nga xam ne yàlla daf ko jox tabaarakallahu daf ko def nabi yi ba pare def ko mursal moo tax yàlla wax ci alquran ne min ka jublu ci Seydina Muhammad wa min Nuuxin tekki Seydina Nuux sooga tudd yeneen yonent yi lu tax ndax kii mooy ki sharia njëkk a wàcc ci moom tabaarakallahu kii ci des di Seydina Muhammad mooy ki sharia mujjee wàcc ci moom yonent yàlla Nuux moom la yàlla njëkk a alak xeetam waaw moom la yàlla njëkk a alak xeetam kon Adama alaguñu kennam yonent yàlla Siisa alaguñu kennam yonent yàlla Idrisa alaguñu kennam waaye yonent yàlla Nuux nag ci moom la yàlla njëkkee commencé alak aw xeet mu ngi leen alagee ci ndox moom yonent yàlla Nuux alayhi salaam mu ngi bokk ci ulul azm min ar rusul bi maana juróomi yonent yi nga xam ne yàlla tudd na leen ci alquran yonent yàlla Nuux yonent yàlla Ibrahim yonent yàlla Muusa yonent yàlla Isa yonent yàlla Muhammad ñooy juróomi yonent yi gën ñu tuddee leen ulul azm min ar rusul kon kenn la ci juróom ñooñu le mu mel ni nag yàlla mayoon na ko ñaari soxna kenn ka jullit la ka ca des nag moom ab yéeféer la amoon na itam ñeenti doom muy Kanaan ak Saam ak Xaam ak Yaafis mën nañu wax ne ñeenti doomam yooyu kenn ka moo weddi waaye ñett ña ca des ñëpp dañu ko gëm mu mel ni yonent yàlla Nuux alayhi salaam alquran mu ngi nettali ne
def na ci ak yonentam juróom-ñeenti téeméeri at ak juróom fukk muy 900 ans yu teg 50 ans mu mel ni 1000 ans yi 250 rek moo ci manqué mu mel ni 950 ans yëpp ci coono la ko dund ci woo xeetam pour ñu gëm yàlla ñu bañ. alquran nettali na ne woo na leen kenn par kenn taxul ñu gëm, woo na leen ci mbooloo taxaw ci pénc, taxaw ci marché yi, taxaw ci barab yi nga xamante ni moo xam mitin la wala tabaarakallahu barab bu nit ña di dajale ca pénc ya, woo na ca nit ña kenn wuyuwu ko. woo na leen guddi wuyuwuñu ko, woo na leen bëccëg wuyuwuñu ko, woo na leen ci nëbbu tabaarakallahu ci secret wuyuwuñu ko, woo na leen ci fësal woo teewu ku leer tabaarakallahu wuyuwuñu ko. moo tax mu mujj mer na yàlla ñii day jàpp naa ne fa nit di jaar ak i mbokkam ngir yéene leen lu baax jaar naa fa ak ñoom, kon nag amatuma yaakaar ci ñoom. kon rabbi laa tazar ala al ardi min al kafirina dayyaara, ndax kat innaka in tadarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kaffara. kon borom bi subhanahu wa taala dañu nettali yenentam bu tedd boobu di Seydina Nuh alayhi salaam, coono bi mu daj ca mbokkam ya ko yàlla yónni woon. borom bi ne a'uuzu billahi min alsheytaani irrajim, bismillahi arrahmani irrahim. inna arsalna nuuhan ila qawmihi an andir qawmaka min qabli an yaatiyahum cadaabun alim. qaala yaa qawmi inni lakum nadirun mubin an ucbudu allaha wattaquuhu wa atiicuun yaghfir lakum min dunubikum wa yuaxirkum ila ajalin musamma inna ajala allahi ida jaa la yuaxaru law kuntum taalamuun. borom bi ne inna ñun yàlla arsalna ñoo yónni woon nuuxan suñu jaam bu ñoo wax nuux. ñu yónni ko fan ila qawmihi, ñu yónni ko ci mbokkam. moo tax yàlla bu daan yónni ab yonent da daan tànn tabarakallahu ci seen biir koo xam ne mbokk la mu yónni ko. daawul jël mukk ab wolof di ko yónni ca tubaab ya, da daan jël tubaab yónni ko ci tubaab yi, jël wolof yónni ko ca wolof ya, jël séeréer yónni ko ca séeréer ya, jël tukulóor yónni ko ca tukulóor ya. wala boog mu jël sénégalais yónni ko ca sénégalais ya, jël guinéen yónni ko ca guinéen ya, jël tabarakallahu marocain yónni ko ca marocain ya. loolu moo xewoon ci jamono. moo tax buñ ne ila qawmi yi rek mooy ca mbokkam ya. kon Sénégal doonte séeréer ak feeg tukulóor rek joolaak mandinkeek soose, teewul boo dee sénégalais rek mbokk ñëpp nga. waaw boo dee sénégalais rek mbokk ñëpp nga. moo tax Alaaji Malik ñëw woote, tukulóor wuy si ko, séeréer wuy si ko, joolaa wuy si ko, soose wuy si ko. looloo tax Sëñ Tuubaa woote noonu. looloo tax itam Cheikh Saadu Abihi doonte naar la woote. tabarakallahu lu tax? ndax ña nga bokkal gox ñooy say mbokk. yàlla ne inna ñun yàlla arsalna yónni woon nanu nuuxan nuux ila qawmi ca mbokkam ya. dégg nga ne ko an li mbir te mbir anzir na nga waar qawmaka say mbokk
na nga leen waar min qabli an yaatiyahum lu jiitu di leen dikkal adaabun mbugalum alaxira wala mbugalum àdduna alimun bu di aji metti. mu mel ni kon ab yonent la muy njëkk a def aw xeetam mooy dafay nekk nazir ci ñoom, di leen xupp, ndax ki gëmul yàlla mënoo nekk bashir ci moom fekk gëmul yàlla. moo tax li ngay njëkk a def mooy nga nekk nazir di ko xupp. moo tax borom bi subhanahu wa taala ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ayyuhal mudaththir qum fa andir. waaw yow mi mbàjju sango mbàjj mi, yow Muhammad yow laay waxal, qum jógal fa andir nga waar waa Makka. kon itam yonent yàlla Nuux yàlla nee na ko an andir qawmaka min qabli an yatiyahum adabun alim. nga gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi subhanahu wa taala daf ko wax ne ko wa andir ashirataka al aqrabin. mbay ci sa wewu tànk balaa ngaa wax ak benn xeet, balaa ngaa wax ak benn giir ci giir yi dëkk ak yow Makka, waxal ak banu Hashim, waxal ak Quraysh, ñi nga bokkal ba noppi. moo taxoon mu dajale leen tabarakallahu ne leen ndax wóolu ngeen ma, ñu ne ko waaw. mu ne ndax mas naa leen fen, ñu ne ko déedéet, dëggu rek la ñu xam ci yow. mu ne ndax su ma leen waxoon ne dégg nga am na soldaar yuy ñëw ak ki si leen, ndax daa ngeen ma gëm, ñu ne ko waaw waaw, ndax mosuñoo xam ci yow fen. mu ne kon nag maa ngi leen di xupp ci mbugalum yàlla su fekkee wéetalu leen ko gëm ko. ca la Abu Lahab jóg baayam bu ndaw boobu ne ko tabban laka ali hada daawtana, yàlla nga toskare, ndax lii rek nga ñu doon doye ba ñuy dajale. yàlla ne ko kenn du xas sa baay, comme xas na la bàyyil, man danaa la fayul, ndax man yàlla ñaar rek a may tax a xeex. kii dunde riba danaa xeex ak moom ba keroog ma koy toroxal, ak ki nga xamante ni dafay toroxal sama nit. waaw te wëlu yàlla yépp yonent bee ci jiitu. moo tax bi baayam boobu di Abu Lahab toroxalee yonent bi ci digg Makka ci biiri mbokkam ni ko tabban laka ali hada daawtana, ci la yàlla ne Abu Lahab yow lu tax ngay xas sama soppe, lu tax ngay xas sama waliyu. man aada lii waliyan faqad aadantuhu bil harb, man ahaana lii waliyan faqad aadantuhu bil harb. yàlla nee na ci xadiisul qudsi ku toroxal sama yonent man yàlla déclaré naa la guerre, may xeex ak yow. moo tax yàlla ne ko tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agne anhu maaluhu wa ma kasab. kon ab yonent ci xuppe lay njëkke. moo tax yonent bi tuddoon na nadir, tudd bashir. nadir la ci képp ku weddi yàlla, waaye bashir la ci képp ku gëm yàlla. ku gëm yàlla rek yonent bi daf lay bégal ci aljanna. waaw ku gëmagul yàlla nag daf lay xupp ci safara. mu ngoog. moo tax mu ne yonent yàlla Nuux nag dañu wax ne yàlla daf ko yónni ci mbooleem nit ñi nga xamante ni ñoom la bokkaloon jamono. booba loolaa fa nekkoon ci nit, yàlla yónni ko ca ñoom. boobu nit ñi bareeguñu. waaw moo tax mu ne rabbi laa tazar ala al ardi min al kafirina dayyaara, bul bàyyi ci kaw suuf kenn, ndax boobu bariwuñu ñoomi neen ñoo fi nekk. waaye taxul nag yàlla yónni ko ci ñëpp. bi fi ñëpp nekkee yàlla da daan yónni xeet wu ne da ca daan tànn
tabaarakallahu ab yonent yónni ko. waaw Muusa nga ci Égypte, yàlla yónni ko ci tabaarakallahu Firawna. Shuayb mu nga Madyana, yàlla yónni ko ci waa Madyana. ñuy ay yonent ba pare bokk tabaarakallahu jamono, waaye kenn ku ne ñu ngi la yónni ci sab dëkk. yéen si yàlla Yaquba mu nga woon Palestine, yàlla yónni ko foofa. waaye gis nga yéen si yàlla Yuusufa bi mu ñëwee Égypte, yàlla daf ko yónni Égypte. kon mu ngi noonu. yéen si yàlla Muhammad dong la yàlla yónni ci mboolem nit ñi. wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi. mu ngoog. kon yéen si yàlla Nuuxa ngoog, yàlla ne na ko yónni naa la pour nga waar saw nit. mu ngoog. moo tax ñu ne fa innahu kaana mursalan li jamici man kaana fi zamanihi min ahli al ard. mu ngoog. dégg nga wahum ahlu safinati, mooy ña duggoon ca bato ba, ca gaal ga. ñii ne kaanu 80, ña ko gëmoon topp ko ci 80 nit rek la tollo woon. 40 rajulan wa 40 imraa, 40 góor ñoo ko gëmoon ak 40 jigéen. am nañu ne déedéet kaanu 400, ña ko gëmoon àggoon nañ ci 400 nit, muy 400 doomu adama ñoo ko gëmoon. loolu da nga ko fekk ci kama fil awaarif, boo demee ci téere bi ñuy wax awaarif da nga ko fa fekk. mu ngoog. bu dee ci waxu lenn ci mufassirin yi, am nañu ne ursila ila ali Qaabil. yéen ci yàlla Noox dañ ko yónni woon ci doomi Qaabil ya. Qaabil mooy doom ji Aadama amoon te mu beccingal ko, weddi ko. am nañu wax loolu. wa qad thabata anna nuuxan alayhi salaam awwalu rusul. wax nañ ne sax na wér ne Nuux, yonent yàlla Nuux ci boppam mooy awwalu rusul. kon ñi jiitu woon yépp ay anbiyaa ulanu. kon da ngay jàpp ne Aadama nabiyi la, Shiisa nabiyi la, Idrisa nabiyi la. kon ar rasul mu ngi doore ci yonent yàlla Nuux, mooy awwalu rusul. awwalu rusul liman yaabudul asnaam, moom la yàlla njëkk a yónni nee na ca ña doon jaamu xërëm. li anna ibadat al asnaam awwalu ma xadatat fi qawmihi, ñoom ñooy xeet wi njëkk a jaamu xërëm. yàlla yónni ko ca xeet woowu ngir mu tere leen jaamu xërëm. ba tey itam am nañu ne dafa gën a yaatu risaala suñ maam Aadama, waaye ba tey rek maam Aadama moom itam dàqwanteel wule ci ne moom mooy yonent bi njëkk, waaye yàlla ci ay doomam la ko yónni woon. waaw arsalahu ila awlaadihi bil iman. moo tax borom bi subhanahu wa taala ne maa yónni yonent yàlla Nuux ne ko an andir qawmaka. ñu ne an gi tafsir yi la. waaw moo tax an andir qawmaka. dégg nga qaala daal di wax
moom nuux ne yaa qawmi yéen samay mbokk inni man nuux kat nadirun waaraate kat laa nadirun aji xuppe laa mubinun kadi aji biir ji xuppe kadi aji leer ji xuppe lakum di leen ñaar man kat yàlla ma yónni pour ma tere leen lu bon lii ngeen di def te mooy li mu gën a bañ mu di jaamu xaram yàlla nag daf ma yónni lu tax pour ma orienté leen ci ngeen jaamu ko wéetal ko bañ ko bokkaale kenn waaw an ibudullaha an gi masdariya la wa yasixu kawnuhu tafsiriya ba tey itam mën na nekk an tafsiriya mën na nekk masdariya mën na nekk dégg nga tafsiriya waaw comme an ba jiitu woon rek an andir qawmaka ñaari an yëpp bu la neexee masdariya bu la neexee dégg nga tafsiriya an ibudullaha an lii mbir tey mbir wabudu na ngeen jaamu allah yàlla wattaquhu te ngeen moytu ko waaw su ko defee wa atiuni ngeen topp ma nag waaw lu tax waxul wa atiuhu waaye mu ne wa atiuni ngeen topp ma lu tax waxul wa atiuhu te ngeen topp yàlla an ubudullaha ngir ngeen jaamu yàlla wattaquhu te ngeen moytu ko ragal ko wa atiuhu kon wattaquhu wa atiuhu waaw lu tax bale mu ne wattaquhu ba pare ne wa atiuni lan lay wut foofu moom yonent yàlla Nuux mel ni dafa yem ak yàlla daraja naan ragal leen yàlla te topp ma te moo wax ragal leen yàlla te topp ko ñu ne ab yonent bu ko yàlla yónnee soo ko toppee yàlla nga topp waaw looloo tax mu am sañ-sañu wax ne wa atiuni waaw wa atiuni waaw looloo tax mu am sañ-sañu wax loolu waaw ndax yàlla wax na ne man yutii rasula faqad ataa allaha man yutii rasula képp ku topp sayidna muhammad faqat ci dëgg-dëgg kooku day ataa topp na allah yàlla waaw moo tax yàlla wax na ci alquran ba tey ne wa atiu rasula na ngeen topp yonent bii ma yónni ci yéen kon nag wa atiuni boobu yonent yàlla nuux waxu ko ngir am lu muy wane digganteem ak boroomam ci sañ-sañ déedéet waaw yàlla ci boppam moo ne ku topp famab yonent man nga topp moo tax mu ne wa atiuni su ko defee su ngeen ma toppee ragal yàlla jaamu ko wéetal ko ragal ko moytandiku ko te topp ma yaxfir dana jéggal lakum di leen ñeel moom yàlla min dunubikum ci lenn ci seeni bakkaar moo tax ñu ne min gi minu zaida la am nañu wax loo ne min gi dafa dolleeku am ñu ne déedéet min gi dolleekuwul min gi tabiidiya la maanaam yàlla dafa wax ne su ngeen toppee su ngeen ma jaamoo wéetal ma ragal ma te topp yonent bii di Nuux danaa leen jéggal len nag ci seeni bakkaar boobu borom bi subhanahu wa taala mu ngi lay won ne bakkaar bi mu la sañ a jéggal mooy bakkaar bi nga xam ne dafa dox sa digganteeg sa borom niki danga tabarakallahu maanaam mooy sa borom ci naan sàngara tabarakallahu nga xam ne ci naan sàngara rek nga yem bakkaar boobu yàlla mën na la koo jéggal waroon a jullil yàlla wala nga wooral ko julliloo ko wooraloo ko tabarakallahu war nga waroon ko ajali mag defuloo ko loola bàkkaar la yàlla mën na la koo jéggal wante bàkkaar bi nga xam ne danga ko tooñ nag sa nawle doomu adama
niki nga lekk alalu nit ñi wala nga nekk ci seen der di wax di leen jëw di leen tuumaal, bàkkaar yooyu nag yàlla du ko jéggale. waaw ka nga tooñ rek moo la mën a jéggal. moo tax yàlla ne yaxfir, su ko defee dina jéggal lakum di leen ñeel min dunubikum lenn ci seeni bàkkaar yim leen war a jéggal moom yàlla. waaw waaye nag yàlla du fekk koo xam ne dañ ko tooñ, borom bi subhanahu wa taala di jéggale bàkkaar boo xam ne tooñuñu ko moom déedéet. waaw wa yuaxirkum, su ko defee dana leen muñandiku moom yàlla ila ajalin jëm ca dig ba musamman ba di bu ñu tudd. waaye inna ajalallahi wér na ni ki digu yàlla boobule iza jaa bu dikkee laa yuaxaru kenn du ko yeexe. law kuntum waaw tere koon yéen taalamuuna ngeen xam loolu. su ko defee wa yuaxirkum dana leen muñandiku moom yàlla ci yërmandeem bañ leen a mbugal, bàyyi leen ci àdduna nag ngeen di caakaayu foog ne yàlla lim leen dig du ko def. bëri na ko fi nekk ci àdduna di def lu ko neex, waaw bay wax naan waaw lawlaa yuazibuna allahu bima naqul. waaw ñun lii ñuy wax di ko def, bàkkaar yi ñuy def, ñu naan yàlla ko def bàkkaar daf lay mere, góor jigéen baa ngay def lu ko neex naan lawlaa yuazibuna allahu bima naqul. agresseur baa ngay def lu ko neex naan lawlaa yuazibuna allahu bima naqul. waaw man lu bon lii may def loolu lu tax ba léegi yàlla mbugaluguma? njaalookat bi noonu, sàcc bi noonu, yàqkatu der bi noonu, fenkat bi noonu. yàlla ne waaw wa yuaxirukum danaa leen yéexe bañ leen a mbugal, bàyyi leen di leen seetaanuk jay leen. innama numli lahum li yasdaadu isman. waaye nag seetaan gi yëpp dafa am nag fu mu yem. ila ajalin jëm ci dikk musamman ba di bu ñu tudd. xam ko lool, ràññee ko lool fa yàlla, nga xam ne bu ñëwee duñ ca dolli duñ ca wàññ. waaw ñii ne neen wa huwa ajalul mawt. waaw mooy defal lu la neex, waaye bu dee dikkee nag yàlla nee na duma ko avance. tabarakallahu nee na itam duma ko dagg. waaw damay bàyyi mu mat sëkk rek. waaw ki war a dund téeméeri at duma ca dindi dara. bu fooyee ay téeméeri atam ci bakkaar moo xam, bu ca jaamoo yàlla moo xam, waaye téeméeri yi moom dana mat. moo tax mu ne inna ajalallahi ni ki diggu yàlla bim leen dig pour bu yegsee ne dana leen mbugal bu fekkee jaamu leen ko, bu fekkee gëmu leen, digam boobu de iza jaa, bu fekkee yegsi na nag ba mat sëkk, laa yu axaru, duñ ca dolli duñ ca wàññi. waaw kon nag su ngeen xamee na ngeen jàjju, su ngeen xamee na ngeen moytu, su ngeen xamee na ngeen xam ne yàlla foowul fooluwul. law kuntum taalamuuna. nee na su ngeen xamoon dara, nee na la leen di fekk ca dig boobu bu yegsee ci ay mbugal yu tar, ci ay xeeti mbugal yu ñàng, kon daa ngeen gaaw buddeeku ci bàkkaar yi ngeen nekk, gëm yàlla te jaamu ko. waaw ay bu ngeen ko xamul nag yéen a xam. tabarakallahu. mu mel ni borom bi subhanahu wa taala mu ngi ñuy nettali yoon ci yàlla Nuux fa mu jaar ak nitam ya, di leen waar rek pour ñu gëm yàlla. siècle bu ñëw di téeméeri at romb, ñu tuutee koy gëm. siècle bu ne mën na ci am ñaari nit rek ñu ko gëm, wala ñetti nit yu ko gëm, wala juróomi nit yu ko gëm. waaw li ëpp tabarakallahu duñu ko gëm, muy woote rek. dema dem ba jegeñ junni at, muy 900 ans tabarakallahu yu teg
50 ans. waaw tabaarakallaahu xam naa ne ñii fi nekk sax ñu ngi naan seen projet bi mu ngi jëm 2050 ñu ne loolu gudd na. waaw xoola nag ki fi def 900 at ak 50 tàyyiwul toqiwul découragé wul di woote rek. waaw waaye mënul am ñu bari ñu ko gëm mu jige nag borom bi ne Nuux ba mu demee ba tàyyi nag te découragé lii la wax. qaala daal di wax moom Nuux nee na mu ngay wax ak boroomam ne rabbi yow sama boroom inni man Nuux mii day daxawtu maa ngi woo qawmi samay mbokk ci ñu gëm yàlla topp la laylan guddi wa nahaaran ak bëccëg. topp naa leen guddi di leen woo taxul ñu gëm, topp naa leen bëccëg di leen woo mosuma toqi mosuma bàyyi. amul benn diggatle boo xam ne bàyyi naa ko. waaw accéléré rek di leen woo laylan wa nahaaran. nee na fa lam yazidhum dolliwu leen duaaiya woo gi ma leen di woo. waaw bu la neexee duaa yi bi sukuni liyaa yi dégg nga, bu la neexee duaaiya bi fatxil yaa yi, ñaar yëpp qiraataani sab'iyataani. fa lam yazidhum duaaiya fa lam yazidhum duaai boo ci jàng baax na. fa lam yazidhum dolliwu leen duaai woo gi ma leen di woo. fa lam yazidhum dolliwu leen duaaiya woo gi ma leen di woo illa firaaran lu dul daw. ñu ngi may daw, nangu ñoo déglu samay kàddu, nangu ñoo toog ci sama barab. su ma leen wooyee duñu ñëw, su ma leen fekkee ñu daw, su may wax ak ñoom ñu joxe ngant. waaw fa lam yazidhum dolliwu leen duaai woo gi ma leen di woo jëme leen ci ñu jaamu la ak topp la illa firaaran lu dul ñu gën maa sori, gën maa dëddu, gën a sori ak ngëm yàlla ak dëddu ko. ñu mel ni ay mbaam yu gaynde daq. wa inni man kat kullama dacawtuhum saa bu ma leen woowee li taxfira lahum pour nga jéggal leen. waaw saa bu ma leen wooyee ci ngëm yàlla ngir nga jéggal leen la jiitu woon ci seeni bàkkaar, lu jiitu ñuy gëm yàlla. ndax ku ne xam ne lislaam dafay màbb la jiitu woon. su fekkoon dangaa nekk ci mooy yàlla, dégg nga, daan naan sàngara wala nga daan njaalo wala nga daan def lu bon nekkub yéeféer, saa boo tuubee dugg ci lislaam la nga jotoon a def ci bàkkaar yi yëpp yàlla jéggal na la ko. waaw looloo tax mu ne wa inni kullama daawtuhum saa bu ma leen wooyee ci ngëm yàlla ne bu ñu gëmee li taxfira lahum pour nga jéggal leen seeni bàkkaar ya ñu defoon ca ñàkk gëm ga ak ceddo ga, su ma leen wooyee jëmaleen ci yërmande yàlla googu ak njéggalem, xam nga lu ñuy def te yaa ma ko gën a xam yow yàlla. jaalu dañuy def asaabiahum seeni baaraam fi aadaanihim ci seeni biir nopp, fatte ko seeni nopp ngir bañ maa dégg, ngir itam bañ maa déglu. jaalu asaabiahum fi aadaanihim. su ko defee wastaghshaw ñu daal di muuroo thiyaabahum seeni yére, muur ko ca seen bopp ya ngir bañ maa gis. waaw li allaa yanzuru nii ngir ñu bañ maa gis. aw fa karihu nadra ilayya ñu sib di ma xool ngir bañ guñ ma bañ ngir dëgg gi ma leen di wax. ngir seenu jéggi dayo ci bañ giñ ma bañ ndax tawxiid bi ma leen di woo jëme leen ci ñu jaamu la.
moo tax ñu ne xaalafuuhu baatinan bil israari wal istikbaar, dañu wuuteeg yonent yàlla noox dégg ci déjjeerlu gu ñu déjjeerlu ci bañ a génn ci kéeféer dugg ci ngëm yàlla, bañ a tuub, ak itam rëy rëylu. kon wuute nañu ak moom ci baatin, ci déjjeerlu bañ a génn ci kéeféer tuub, ak itam rëy rëylu, ndax ñoom jàpp nañ ni bu ñu gëmee yonent yàlla noox rek doye dinanu nekkatuñu nit ñu mat. zahiran bi taatil ismaai wal ibsaari, bu dee ci zahir bi nag li lay wan ni ñii nanguwuñoo gëm mooy ñàkk koo déglu ak di muuroo seeni kaala, di ko muur ca seeni bopp ya ak seeni grand mbubb ngir tabarakallahu bañ koo déglu. kon ci seen baatin mooy dañoo jàpp ne ñoom bu ñu gëmee yonent yàlla noox ay nit ñu tuuti lañu, looloo tax ñu déjjeerlu ci weddik yàlla bañ koo gëm. dafa mel ni dañoo rëyoon pour déglu ko, dañoo rëyoon pour gëm ko, dañoo rëyoon pour topp ko. waaw, dañ ko xeeboon ba mu ëpp. zahir bi nag mooy daawuñ ko nangoo déglu ba looloo taxoon ñu daan muuroo seeni yére, wastaxshaw thiyaabahum wa asarru. nee nañu daa di déjjërlu ci weddi yàlla, wastakbaru ñu rëy rëylu, istikbaaran, nee na rëy rëylu gu tar. waaw istikbaaran, rëy rëylu gu tar goo xam ne jéggi na dayoo. waaw am jàpp na ne daal doye di mu ngi yem ci gëm yonent yàlla noox. waaw dignité nee na mu ngi yem ci weddi yonent yàlla noox. boo ko weddee daal yaay nit ku diñ ki, waaye boo ko gëmee yaay ko doyeti ki. tabarakallahu. léeg-léeg sax fii ñu toll sax ci jamono, soo doonee jullit piir dañ lay xeeb. waaw boo weddee yàlla nag ñu ne kii mooy guerrier bi, daal di lay naw. waaw daal di lay naw. tabarakallahu. moo tax saay-saay si ñoo ëpp personnalité. waaw tabarakallahu ci nit ñu baax ñi. boo nekkee ci kër baax yaa fa gën a doyadi. waaw soo bonee nag yow la ñuy respecté. même suñu président yi ku ci baax rek yaay ki doyadi. waaw waaye ki bon nag sañ a def mbonte gu ne, waaw kookoy ku baax ki mooy personnalité bi. waaw mooy ku diñ ki, moom la ñuy gën a respecté, moom la ñuy gën a ragal, moom la ñuy gën a wekk. moo tax ma wastakbaru istikbaara. moo taxoon qaalu ñu daan wax nuux naan ko anu'minu laka wattabaaka al arzaluun, ndax yow daañu la gëm te kenn topp la lu dul sa taalube yu doye di yi rek topp la, nga bëgg ñuy doye di ànd ak ñoom di la topp. tabarakallahu. waaw ndax dañu lay gëm te yow amuloo taalube bu am alal, say taalube du ñuy milliardaire. waaw du ñu ay nit ñu am ndombal tànk. waaw du ñu nit ñu am alal. anu'minu laka wattabaaka al arzaluun. moo tax lenn ci aarifiin yi wax nañ ne man asarra ala almaasiyati awrathahu llahu ala tamaadi fi dalala. képp ku déjjërlu ci mooy yàlla, yàlla daf lay jay ngay gën di sànku rek. bu deelee alal la dala koy gën a jox. waaw wa an law istaqaamu ala tariqati, su ngeen saxee ci yoonu weddi yàlla, la asqaynaakum ma an gadaqa. kooku beneen firi la. daañu leen jox ndox mu bari ci xéewal pour jay leen ngeen bañ a génn ca mooy yàlla googule. waaye bu ngeen dee dugg safara, bu ngeen dee torox. waaw am nañu ko firee nag wa an law istaqaamu ala tariqati, su ngeen tegoo ci listiqaama bañ a wàcc sharia, tegu ci yoonu lislaam, la asqaynaakum ma an gadaqa. moo tax aaya boobu ñaari firi yooyu yëpp am na ko.
kon moom yonent yàlla Nuux mu ngi wax ci làmmiñu borom bi subhanahu wa taala, yàlla di ñu nettali ne moom day amoon na yërmandi ci ña ma ko yónni, doon na leen woo pour ñu gëm, bu ñu gëmee ma jéggal leen, waaye ñoom mosuñu ko nangoo déglu, lu dul ba rëy nanu pour déglu ko, ba daan nanu muuru seeni yére di taf seeni nopp bañ ko dégg. summa inni topp man Nuux yow suñu borom, daawtuhum maa ngi leen di woo jaaran, nee na ci woote gu fés, tabarakallahu, maa ngi leen di woo woote gu fés. Waaye nag taxul ñu nangoo déglu, ba tey rek ñu ngi ma woon gannaaw. ngoog moo tax summa inni daawtuhum jihaara, summa inni topp ni ki man yoon si yàlla Nuux, aalantu lahum, dégg nga xamal naa leen xam gu leer te feeñ ne dàng, wa asrartu lahum, nee na itam déey naa leen, israaran, nee na cig nëbbu, waaye taxul ñu nangu ma déglu mukk. summa inni topp man daawtuhum woo naa leen, lu ma leen woo jihaaran, nee na woote gu fés. dégg nga, waaye taxul ñu nangu ma déglu. wal jahru zuhuru shay'i bi ifraatin, nee na biral nag mooy leeral gu jéggi dayo. maanaam léeg-léeg su ma waxee ñu ne leerul, danaa ko leeral ba mu leer ci seeni nopp, ba ñu xam dëgg li ma leen di wax. waaw su ma inni ni ki man itam aalantu, xamal naa lahum di leen ñeen. wa asrartu, dégg nga may yellu, dégg nga lahum di leen ñeel. waaw xamal naa leen, yellul naa leen. mu mel ni kon moom woo na leen ci melo yépp, woo na leen ci waxtu yépp. kon summa inni a'lantu lahum wa asrartu isharatun ila dikri umumi alxaalaat bacda dikri umumi alawqaat, ay dacawtuhum taaratan bacda taara wa marratan gayra marra ala wujuhin mutaxaalifa wa asalibin mutafawita. borom bi subhanahu wa taala ne moom yonent yàlla Nuux woo na leen ci waxtu wu ne, woo na leen itam ci melokaan wu ne. loolu rek la bëgg a wax. summa inni topp man daawtuhum woo naa leen jihaaran, nee na cig fésal. waaw léeg-léeg tabarakallahu ma taxaw ñépp gis ma wax ak ñépp. summa inni topp man itam aalantu lahum, leeralal naa leen ba képp koo xam ne sa xel suufe ne lu mu suufe danaa wàccee niveau bi ba mu tolloog yow, ba nga xam li ma bëgg a wax. wa asrartu lahum, nee na dégg nga yellul naa leen israaran ak yellu. léeg-léeg ma wax ci ton bu tabarakallahu, ton bu tal,
léeg-léeg ma wax ci waxin bu dëgër wante itam léeg-léeg ma wax ci waxin bu woyof waaw léeg-léeg da nga koy gis ci kilifa yi léeg-léeg nga ñëw sa kilifa am xaal lool waaw ba boo jógee ci barabam danga naan ne tey de sëriñ bi dafa xaalu wax ji dëgër na lool léeg-léeg sëriñ bi lewatal wax ju woyof te suufe tabarakallahu nga ne tey de sëriñ bi moom tabarakallahu waxtaanam wi neex na lépp yërmande la nee na fa qultu ma ne leen istaghfiru na ngeen jéggulu rabbakum seen boroom ndax innahu wér na ni ki moom boroom boobule dégg nga kaana nekk na wala kaana mësul dañ di nekk xafaaran di jéggalaakoon moom jéggale rek la mën dafa mel ni sax léeg-léeg mu tëkku wante jéggale la gën a mën waaw léeg-léeg yàlla tëkku waaw waaye nag xafaar la li taa'ibiina képp ku tuub yàlla tuub googu ko gënal waaw ndax moom lim gën a mëne mooy jéggal ku tuub te dana kontaan ci aji tuub ji ba moo tax léeg-léeg mu jéggal ko ay bakkaaram yépp at-taa'ibu min ad-danbi kaman laa danba la moo tax boo demee ci ruuxul bayaan boroom ruuxul bayaan dafa wax ne wal gafaaru ablagu min al gafuur nee na gafaar moo gën a jot moo ëpp maanaa nee na gafuur dégg nga nee na aslul al gafr mooy as sitr cosaanu gafr mooy sutura as sitr wa taghtiya waaw moo tax tabarakallahu mbaxana mi soldaar bi di teg ci boppam ngir bu ci jaasi dalee bañ koo gaañ ñu tuddee ko maghfir lu tax li annahu yasturu ras ndax li muy suturaal sa bopp ba nga xamante ni lu ci dar rek du la gaañ moom la boroom jakarta bi di sol pour bu daanoo bañ a gaañu moom la ki war vélo di sol ci bu daanoo bañ a gaañu moom la ki nekk ci usine bi di sol pour weñ gu wadd bu dalee ci boppam bañ koo gaañu moom la ñu tuddee al maghfir waaw mooy junnatu ras mooy bu ngeen xoolee xare Uhud ak Badr waaw mbaxana yooyu tabarakallahu saxaaba yi daan sol waaw ci xare yi dañ koy tuddee maghfir ndax li mu sutural bopp bi ba dara bañ koo gaañ foofu la al maghfiratu jóge yàlla nag ni mbaxana di suturaale bopp soldaar bi dégg nga di ko aar ci lépp lu koy gaañ nee na sutura boobu la yàlla di defal ki tuub kon nag na ngeen tuub jëm ci yàlla ngir yàlla suturaal leen jéggal leen seeni bàkkaar moo tax mu ne leen fa qultu wax naa leen man noox ne leen istaghfiru rabbakum jéggalu leen seen boroom ndax innahu wér na ni ki seen boroom kaana musul dañ di nekk xafaaran di jéggalaa konu jaamam saa bu tuubee waxuñu sax jéggal ko rek wante dafay am leneen loo xam ne tuub ga dana tax yàlla defal ko ko mooy yursili samaa yursili samaa alaykum midraara yursili samaa alaykum midraara su ngeen tuubee moom yàlla dana tawloo asamaan waaw dana tawloo asamaan su ko defee bu asamaan tawee nag wa fi samaa'i rizqukum wa ma tu'adun yàlla naatal seen dund waaw te dara waralu ko rek lu dul kontaan ci seenu tuub waaw moo tax jullit su demee ba di dund ay xat-xat
na jàpp ne ay bàkkaar a tax su delloo ci boroomam tuub rek lam koy jural mooy ay xéewal ak njéggalu yàlla. moo tax saa boo nuuree ci àdduna ba yëg ne say bàkkaar bari na, ba yëg ne yaa ngi dund ci xat-xat, nee na nga bari looy jéggalu yàlla, na nga buddeeku ci li nga nekk, jéem a tuub, waaw, delluwaat ci sa boroom, bàyyi la nga doon def. loola dana la jural dégg nga yàlla jéggal la, suturaal la, ëllëg yowmal xiyaam du la mbugal, wante itam xat-xat yi nga nekkee ci sa dund àdduna yàlla dana la ko teggeel. waaw mu ne ndax fal ishtigaalu bi taacati sababun linfitaaxi abwaabi alxayraat kama anna almacsiyata sababun li xaraabi alcaalam biduhuuri asbaabi alqahri alilahi wa fi alxadis man uctiya alistigfaara laa yumnacu almagfira li annahu taala qaal istagfiru rabbakum innahu kaana gaffara. ñu ne fal ishtigaalu bi taacati, maanaam boo soxlawoo topp sa boroom ak jaamu ko, nee na loolu sababun linfitaaxi abwaabil xayraat, nee na loolu sabab la buy tax say wërsëg ak say taraanga ubbeeku. nee na boo dee topp yàlla googu mooy tax say bunti wërsëg ubbeeku. kama anna al maasiyata sababun li xaraabil aalam, nee na mooy yàlla mooy cause bi tax àdduna di tukki, mooy cause bi tax àdduna di metti, mooy cause bi tax ay crise di bari, nit ki wërsëgam di xat. waaw moo tax yonent bi wax na ci xadis ne man uctiya al istigfaara laa yumnacu al magfira, képp ku yàlla xéewale nga nangu koo jéggalu, nee na loola day wane ne yow ku yàlla jéggal nga, ndax yàlla ne istagfiru rabbakum innahu kaana gaffara. looloo tax sidna Ali ibn Abi Talib daan wax ne maa alhama allahu abdan al istigfaara wa huwa yuridu an yucadibahu, nee na yàlla du yakkiiwal ab jaamam mu nangu koo jéggulu moom jaam bi, yàlla may ko loolu, yow foo toog yaa ngi jéggulu sa borom, lu dul ba yàlla daf laa bañ a mbugal. yàlla kum bëgg a mbugal dafay fexe ba doo ko tala jéggulu, waaye képp ku yàlla dimbali ba foo toog yaa ngi jéggulu yàlla sax ci listigfaar, loolu mooy wane ne yàlla bëggulaa duma. jëli nañ ci lenn ci boroom xam-xam yi ñu ne borom bi subhanahu wa taala wax na ci xadiisul qudsi ne inna ahabba ibaadi ilayya, maanaam ñi ma gën a bëgg ci samay jaam man yàlla, almutaxaabuuna bi xubbi, mooy ñi nga xam ne dañoo bëggante ngir sama jëmm. waaw danga sopp yàlla ma sopp la ndax li nga sopp yàlla, nee na ñooñu yàlla daf leen bëgg. waaw moo tax nga gis léeg-léeg ab daayira ñu tuddee ko daayiratul mutahabbina fillah. kon daayira boobu nga xam ne dañoo daje ñoom ñëpp nekk mbooloo, lu leen dajale, lu tax ñu dajaloo mooy sopp yàlla, ñooñu yàlla sopp na leen. wal mutaalliqatu qulubuhum bil masajid, ak ñi nga xam ne seen xol dafa bëgg jàkka, maanaam ñi nga xam ne yàlla dafa dogal seen waxtu julli yëpp ci jàkka leen koy defee, buñ julliwul ci jàkka rek dañoo am ngànt, ñooñu itam yàlla daf leen bëgg. wal mustaghfiruuna bil asxaar, ak ñi nga xam ne dañuy jéggulu yàlla ci waxtu njël. ñooñu de moom tabarakallahu gaa yu Cheikhuna Tijaani yi ñoom ñu nga ca biir. waaw ñiy jéggulu yàlla njël, waaw ak ñi bëgg jàkk, ndax ñoom ku ne xam ne ne tarixa bi def naan la sa waxtu yëpp na nga ko jullee ci jàkka ji boo amul ngànt. waaw ba pare itam wadifa suba wadifa ngoon. ulaika alladina ida aradtu ahla al ardi bi uquba, yàlla nee na sama jaam yi ñooy sama jaam yi nga xam ne saa bu ma bëggee mbugal waa suuf ngir bakkaar yu bari yu ñu nekkee rek zakartuhum, sama xel dem ci ñoom. yàlla sax la mu am moo gën xel,
waaye zakartuhum nee na ma tudd seeni tur fàttaliku leen su ko defee ci fàttaliku bi ma leen fàttaliku fi ma meree rek taraktuhum ci lay bàyyi waa suuf wa saraftu al uqubata anhum ma daal di nag moyal mbugal ma wan leen wëlbati mbugal ma wëlis leen waaw moo tax boo dee ñaan da nga naan allahumma bi xaqi ibadika alladina ida nadarta ilayhim sakana gadabuk yàlla maa ngi lay ñaan ci xaqu sa jaam yi nga xam ne soo leen tegee bët loo mer sa mer giif mooy ñii yàlla di wax yàlla nee na bis bu ne guddi gu ne danaa mere waa suuf ba wax malaaka yi dem leen ngeen tukkal àdduna waaye am na ñoo xam ne su ma leen fàttalikoo ci samay jaam rek ne malaaka yi bàyyi leen bu dul woon nag ñii rek ma tukkal suuf bëccëg bu ne danaa mere waa suuf ndax mooy guñ may mooy ak bakkaar yu bari yu ñuy def wante su ma demee ba ne malaaka yi dem leen tukkal àdduna ndax àdduna lii tax yàlla tukkal ko mooy bakkaar yu bari waaye bu ma fàttalikoo sama jaam yi nga xam ne dañoo bëggante ngir man seen xol dafa aju ci jàkk ba ñuy julli ci jàkk dañuy faral di jéggulu yàlla ci njël comme ni ko tijaan yi di defee astaghfirullah azim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum lal seen mbalaan am ñu leen di critiquer di ko xeeb yàlla nee na bul woon ak sama jaam yii nee na kon ma tukkal suuf waaye saa bu ma nammee ci waa suuf mbugal zakartuhum ma fàttaliku leen fa taraktuhum ma faf leen bàyyi wa saraftu al uqubata anhum ma daal di wëlbati mbugal ma walis leen ne malaka yi bàyyi leen bu doon ak sama jaam yi rek tabaarakallahu ma tukkal tey àdduna moo tax wax nanu ne astaghfirullah rek taxul yàlla di wax ne loolu mooy jéggulu yàlla mooy lan mooy ar rujuu ani zunub mooy nga bàyyi bakkaar ba nga doon def wa tathirul alsinati nga fexe ba laabal sa làmmiñ ci wax ju bon laabal ko itam ci di tudd yàlla di ko jéggulu wal qulubi nga laabal sa xol ci def bakkaar ak bëgg ko dégg nga di fàttaliku sa boroom ak di ko jaamu di ko wéetal kon tabaarakallahu yàlla borom bi subhanahu wa taala su ne yonent yàlla Nuux waxoon na nitam ñe leen istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara listigfaara ngoog listigfaar dafay sabab cofeluk yàlla dafay sabab ay xéewal di wàcc ñu ne bi nga xamante ne yàlla dogal na ñoom waa kër yonent yàlla Nuux di jaamu xërëm te loola neexul woon yàlla dafa am lum leen nattoo mooy dafa tëj ci ñoom taw mu mel ni yonent yàlla Nuux wax na ni faqultu staghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara li ko tax a wàcc mooy bi nga xamante ni dañoo bañ a topp yonent yàlla Nuux bañ ko gëm yàlla dafa wàccee ci ñoom ay nattu pour ñu mën a gëm nattu bu njëkk bi moo di dafa leen xañ tawatul asamaan si tawatul lu tax parce que yàlla leen di nattu ngir seen ñàkk tuub moo jur asamaan si tawatul nangu ñoo tuub yàlla indiwaat beneen nattu mooy mu jaasirloo seeni jigéen mënatuñoo am doom góor ñi mënatuñoo am doom waaw tabarakallahu ba jigéen ña jaasiree doom amul alal amul taw wàccatul mu di nattu bu yàlla wàccee ci ñoom
yonent yàlla noox nag ne leen su ngeen jégguloo yàlla tuub gëm ko yàlla dana tawloo asamaan dana leen may alal dana leen may itam ay doom moo tax mu ne faqultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midraara waaw wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara fa qultu ma wax man nuux ne istaghfiru na ngeen jéggulu rabbakum seen boroom innahu ndax moom yàlla kaana masul dañ di nekk xafaaran di jéggalaa koon bu ko defee yursil dana yebal dana tawloo asamaan aleykum waral leen midraaran mu di dotti waa koon asamaan dana taw ba suuf naat wa yumdidkum bu ko defee mu tëbb leen bi amwaalin ci xeeti alal yu bari waaw wa baniina may leen ay doom wa yaj'al lakum mu defal leen jannatin nee na ay tool yu naat yoo xam ne lépp lu ngeen soxla ci pepp lépp lu ngeen soxla ci meññent moo xam furwi la wala légume daa ngeen ko ci am wa yaj'al lakum mu defal leen anhaaran ay dex yoo xam ne lu ngeen ci soxla ciy jën te itam dana neexal seen climat lii lépp nag li leen koy may mooy ngeen nangoo tuub te jéggulu seen borom kon listixfaar ngoog tabarakallahu soo dee jéggulu yàlla say xéewal day yokk say buntu wërsëg day ubbeeku moo tax ñu ne jéggulu yàlla tabarakallahu boo bëree di ko def yàlla mën na la xéewale alal xéewale la itam njaboot moo tax xabasa allahu anhum almatar wa aqama arxaama nisaa'ihim 40 sana fukki at yoo xam ne waa kër yonent yàlla noox yi taw wàccul jigéen juratul wa qiila 70 sana am ñu ne 70 ans la waaw yàlla nag dig leen ne leen su ngeen gëmee jéggulu yàlla yàlla dana leen wërsëgal moo tax ñu ne borom bi subhaanahu wa taala yabtali ibadahu bil xayri wa shar waaw li yarji'u ilayhi yàlla léeg-léeg mu nattoo jaamam yi taraanga yum leen di defal pour ñu mën ko fàttaliku wala mu wàccee ay musiba ak i balaa pour ñu mën ko fàttaliku mën a daw dellu si waat ci moom looloo taxoon Quraysh bi ñu bañee gëm Seydina Muhammad yàlla nattoo leen juróom-ñaari at yoo xam ne juróom-ñaari ati bekkoor la comme nam ko nattoo woon waa kër yonent yàlla Yuusuf ya lu tax li yarji'u amma kaanu alayhi min ash-shirk pour rek ñu mën a bàyyi bokkaale gi ñu dëkke woon te yonent bi di leen waar ñu bañ a deltu gannaaw moo tax wa yaj'al lakum dégg nga jannatin yàlla may leeni tool yoo xam ne dana ami garab ya daañu meññ tabarakallahu meññant ma ñu mën ci di lekk di ci leel seeni bàyyi ma wa yaj'al lakum anhaara kon lii lépp bu fekkee mu ngi tegu rek ci yërmande yàlla ak ñeewantam ci jaamam kon maa lakum la tarjuuna lillahi waqaara yàlla bañ na ko sax ba bu wàccee mbugal ci seen kaw pour rek bëgg a jubóog yéen a tax ndax nag wéq na doom jawaayi bañu ko yar ko rek a tax kon bu fekkee yàlla wàccee na mbugal yi ci seen kaw 4 fukki at yoo xam ne taw wàccul jigéen jurul dégg nga ñàkk gi tar pour ngeen wëlbatiku rek jóge ci mooy gi ngeen di mooy yàlla ci di bokkaale
gëm ko wéetal ko. te itam moom charte bi mu leen tëralal yomb na, mooy ngeen gëm ko rek te tuub te di ko jéggulu. su lii amee day yàlla dana wàccee waat xéewal yi ci seen kaw, muy saawaan baawaan ba ñëpp xaj ci. kon nag maa lakum, lu waral yéen laa tarjuuna du ngeen yaakaar lillahi ci yàlla waqaaran ak wegeel. lu tax du ngeen ormal yàlla? lu tax du ngeen jox yàlla cëram? waaw, laa tuammiluuna lahu tawqiira ay taadiman. waaw, lu tax du ngeen weg yàlla jox ko cëram? lu dul rek ngeen gën a déjërlu ci mooy ak bokkaale. Baydaawi wax na ne alwaqaar bi maana azamatullahi taala. alwaqaar mooy màggug yàlla. ay ma lakum la taataqiduuna azamatahu taala. lu tax du ngeen fas ci seen xol màggal yàlla, jox ko gëddaam, jox ko xàqam ak yelleefam, lu dul ngeen déjërlu di ko mooy. kon alwaqaar mooy alazama. maa lakum laa taxaafuuna lillahi azamatan wa qudra ala axdikum bil uquba. lu tax du ngeen ragal yàlla ci màggaayam ak kattanam ci ne ëllëg bu leen jàpp ga dana metti ci yéen, bu leen dee duma ya dana metti ci yéen. ndax kat waqad xalaqakum atwaara. kattan gi ngeen amuleen ko woon. yàlla moo leen bind ci ay étape yooyu nag fokk ñu fàttali leen ko yéen nit ñi. waqat ca dëgg-dëgg xalaqakum bind na leen moom yàlla atwaaran ci ay étape, tawran baada tawr. ndax doomu aadama toq mën yu la woon jóge ci ndiggu baayam, yàlla di ko sàmm ba mu nekk nutfa, mu di spermatozoïde. yàlla di ko sàmm ba mu nekk alaqa, di lumbu deret bu aju ci kaw ruxam ba. mu topp lumbu deret boobu ba mu nekk mudga, nga xam ne bu génnoon day mel ni yàpp wu dëgër wu ñu sàqar mi, te kenn mënu ko wan. ba mu nekkee mudga, yàlla di ko sàmm, dégg nga, ba def ko ay yax, muure ko yàpp, xëy bind ko mu di nit, mu génnee bët, génnee tànk, génnee baaraam. te étape bu yàlla jógee dem ci beneen étape bu ñaareel bi mooy gën a rafet bu njëkk ba. ndax toq ma niyu mooy cosaan la, mu jóge ci toq ma niyu nekk nutfa, bu jógee ci nutfa nekk alaqa, bu jógee ci alaqa nekk mudga, bu jógee ci mudga yàlla ne fa kasawna al idaama laxman summa ansha'naahu xalqan axar. nit étape yi mu jaar yépp ba xëy génn rafet, ñu mën ko sang ba mu set teg. borom bi nee na bu mu ko fàtte, nen ko koy fàttali. waqad xalaqakum atwaara. moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ne wa laqad xalaqna al insaana min sulaalatin min tiin thumma jacalnaahu nutfatan fi qararin makin thumma xalaqna nutfata calaqatan fa xalaqna alcalaqata mudgatan fa xalaqna almudgata cidaaman fa kasawna alcidaama laxma thumma ansha'naahu xalqan axar fa tabaaraka allahu axsanu alxaaliqin. fa haadihi hiya altaaraat wal axwaal alsabca. kon étape yi yàlla wax ne ci la jaarale doomu aadama mooy étape yii
di juróom-ñaar toq maniyu spermatozoïde alaqa mudga idaam laxm summa ansha'naahu xalqan axar muy attaaraat wal axwaal assaba kullu taaratin ashraf mimma qablaha waaw wa xaalu linsaani fiha axsan mimma taqaddamaha ñu ne déedéet wa qiila xalaqakum sibyaanan wa shubbaanan wa shuyuuxan doomu aadama fokk mu fàttali ko démbam xam ne yàlla da ko bind mu di gone di lu tuut nga xam ne fu mu tëdd buñ ko yëkkatiwul du jóg moog yàlla ba mu xëy di waxambaane mën a daw am doole mën a yëkkati moromam ba ca kaw dóor ci suuf yàlla topp ko ca loola ba mu xëy doole jooju mu ñàkk ko doonu màggat balaa jóg onk du suwandu tabaarakallaahu moo tax ñu ne mag dafay tane waaye du wér lu at yi di gën a dem tabaarakallaahu rekk feebar yi di gën a yokk tële yi di gën a yokk kon wa qad xalaqakum atwaaran sibyaanan wa shubbaanan wa shuyuuxan nit na fàttaliku ne gone la woon yàlla roof ka fi kàttan ci digg bi nanguwaat kàttan la mu mujjaat tabarakallahu ci néew doole ak doyadi wa qiila tiwaalan wa qisaaran wa aqwiyaa wa duafaa am na ñu ne wa qad xalaqakum atwaaran mooy yàlla bind na leen ngeen wuute ñii dañoo njool ñii gàtt ñii am doole ñii néew doole waaw moo tax borom bi wax ne waxtilaafu alsinatikum wa alwaanikum kon borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ak jaamam yi ci làmmiñu yonent yàlla noox ne maa lakum la tarjuuna lillahi waqaara lu tax yéen du ngeen bàyyi xel màggug yàlla ak kattanam ba tax ngeen war ko weg ngeen yaakaar ak wegam ëllëg ndax waqad xalaqakum atwaara lu ngeen mën a am da ngeen xam ne seen dund ci ay étape rek la waaw alam taraw kayfa xalaqa allahu sab'a samaawatin tibaaqa wa ja'ala alqamara fihinna nuura wa ja'ala alshamsa siraaja wallahu anbatakum min al ardi nabata summa yu'iidukum fiha wa yuxrijukum ixraaja kon mu mel ni mën nañ tegani foofu suñu baaraam tabaarakallahu bu ko defee suñu dikkaatee mën a yeggale saar wi aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh